ok salaamaaleykum suñu dosi ñu ngi lay ziare maa ngi ci jàmm alhamdulilah waaw tey de bis la boo xam ne moom bis bu mag la ci bis bu mag la ci yoon wi bis bu mag la ci sëriñ bi waaye bis bu mag la ci taalibe yëpp ndax ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaat ji gàmmu mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mahamadul Amin Baara sëriñ Baara moom Cheikhul Xadim gane woon àddina waaye bi muy gane àddina it xam nga ne sëñ Baara moom dong mooy jenn doomi sëriñ Tuubaa Xadim Rasul jenn doomam ji nga xam ne moo ganee àddina Tuubaa yeneen doomi sëñ Tuubaa judul moom feneen la ganee àddina waaye ganeewul àddina biir Tuubaa kon ci li gën a siiw sëñ Baara mooy jenn doomi sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moo ganee àddina fii jumaay Tuubaa ji nekk tey jii foofu la ganee àddina woo juróom wu jigéen di soxna Aminata Lo soxna Aminata Lo itam doonoon jàmbaar doonoon as gor sëriñ Tuubaa Xadim Rasul am lu mu seede ci moom gërëm ko itam moom sëriñ bi gërëm soxna Aminata Lo ngërëm loo xam ne nee na moom sëriñ Tuubaa nee na bu yowmal xiyaamee Aminata Lo danaa ko gërëm ba àdduna bépp dégg ko danaa ko gërëm ba ñëpp dégg ko ndax bi sëñ Baara ganee àddina ba am ay juróom benn weer xam nga sëñ bu mag bi ni ko sëñ Amsatu Jaxate nettalee sëñ bi doon julli ci timis kon xëy na waxtu yi ba mu yàgg mu wàññeeku ñëw ci soxna Aminata Lo ne ko sama borom daa soxlaa jël sama gro ma bëggoon am ko ma fi daaw demal ma soxna Aminata Lo ne ko loolu bu ko wax soxna Awa Buso di ko dégg man mii maa lay demal bàyyil ma demal la sëriñ bi daal di ñu déggoo ci kàddu sëriñ bi dem julli ji fi mu doon jullee timis laataa muy noppi wax nañ ne foofu la ndox suuf li ñuy wax ndox suuf moo laal soxna Aminata waaye loola ndox suuf sa du ca dara dem gaa jot rek ndax loolu la waxanteeg sëriñ bi laataa sëriñ bi noppi ci timis ji soxna Aminata Lo wàcc na ab liggéey ñu jël sëñ Baara jox ko soxna Awa Buso mu yeggaleel ko li ñuy wax nàmp soxna Awa Buso ko yeggaleel ba mu toll ci wàcc soxna Aminata Lo moom nga xam ne mooy way juru sëñ Baara doon jàmbaar joo xam ne way juróom wu jigéen moom soxna Aminata Lo mi ngi tudd soxna Xarimaam Jóob soxna Xarimaam Jóob moom yi su ñuy wax sëriñ Njaga Isa ko jur sëriñ Njaga Isa Mamadou Faa Xujja ko jur Mamadou Faa Xujja Mama Taar Ndumbe ma sañcoon kookee ko jur waaye Aminata Xarimaam it di sëtub saa xewar ci wàllu way juróom wu jigéen ndax saa xewar soxna Mbaye jur way juróom saa xewar soxna Mbay ñëpp xam nañ ne Medun saa xewar ko jur Medun saa xewar Fatma ko jur kon soxna Aminata Lo di doomi soxna waaye di garmi mooy way juru sëñ Baara ak sëñ Modou Moustapha kon ci bis bii ci la sëñ Baara gane woon àddina waaye bi mu ganee àddina it ci atum 1891 la woon sëñ Baara dafa indaale ngërëmul góor yàlla yi nga xam ne ñoo njëkkoon a jaayanteeg Serigne Touba foofee ca Mbàkke Kajoor mooy fii ñuy defalee Serigne Baara bis bii tey muy ca Mbàkke Kajoor di dëkk boo xam ne Mbàkke Kajoor di dëkk boo xam ne fa la yoonu murit sosoo ci atum 1883 ndax xam nga ne Maam Mor Anta Sali bi nga xamee ne mabba daanu na somb Sëñ Mor Anta Sali Lat Joor bi muy ñibbi daa waxtaan ak moom ngir ànd ak moom ngir mu dimbali ko ci diineem Sëñ Mor Lat Joor ñibbi si xam ngeen ne Lat Joor bokk na ci li gënoon a indi jafe-jafeem ak waa Kajoor sax mooy jox gi mu joxoon bopp diine bokk na ci li ko ñu bari meree woon wax ne dafa jël nguur gi léegi soppali ko nguurub diine bi Lat Joor jugee Saalum bi mu ñëwee dafa sanc kër Amadou Yàlla daal di sancal Maam Mor Anta Sali Pataar waaye ginnaaw bi Lat Joor jugee kër Amadou Yàlla dem deqale ci la Sëñ Mor Anta Sali jóge Pataar moom dem sanc Mbàkke Kajoor fii tey ñuy wax Mbàkke Kajoor 1880 la ko Sëñ Mor Anta Sali sancoon bi mu ko sancee itam di fa jàngale sëñ mag bi nekk ci biir daara ji moom it di jàngale di taalif ay téere yoo xam ne Sëñ Tuubaa ci Sëñ Mor Anta Sali ci boppam da doon jàngale téere yi Sëriñ Tuubaa yooyu mu taalifoon lu mel ne Mawaahibul Xudduus ci la bokk lu mel ne Munawwiru Sudur ak yooyu Mawaahibul Xuddoos ak yooyu sax sëñ Mor Anta Sali jël na ko jàngal ko sëñ Afiya Mbàkke ak sëñ Seex Coro Mbàkke yi nga xam ne ay rakki Sëriñ Tuubaa lañ te booba sëñ Mor Anta Sali mi ngi dund Sëñ Tuubaa nekk ci biir daara ji di taalif ay téere sëñ Mor Anta Sali di jël téere yooyu di ko jàngale waat ci biir daara ji Mbàkke Kajoor googu ci atum 1880 la ko sëñ Mor Anta Sali sanc bi mu ko sancee 1880 ñaari at la ci teg ci boori décembre 1882 mois de décembre ci la sëñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey
bi mu wàccee ab liggéey nag ñu doxal tuuti janvier février mars avril mai juin ci la rasulullahi dikkal Sëriñ Tuubaa nag ne ko nag li fi newoon muy njàngalem kese mi teg ko ne léegi am nga ndigal waaw fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikina la yàlla waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba mu wooteeb lislaam ba ca wooteeb lislaam ba nga xam ne am na jamono yoo xam ne daaw ko fësal da ko daan dund moom ñi mu ko bokkal rek di ko làq ba bis Seydina Jibril ñëw indil ko ayab alquran muy fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikina léegi nag génnal nga biral woote bi ñëpp dégg ko lii la suñu borom la si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak Sëriñ Tuubaa ne ko nag li ngay dund léegi nag yaatal ko wax ko nit ñi dégg ko foofee ci Mbàkke Kajoor ñuy dundale bis bi tey jii fa la Sëriñ Tuubaa defee woote appel bi mu njëkk a def mooy amara nii muy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waahidin bi ma yaliqu bihi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw wax Sëriñ Tuubaa ne ko léegi nag li fi ne mooy yaral nit ñi ci yitte ju kawe te bu leen yaratee ci am njàng kese donc ko waxee loolu nag ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul foofee ca Mbàkke Kajoor daal di woote daal di nag képp koo xam ne njàngoom kese moo la indi woon ci daara ji mën ngaa dem wuti ji ko fu mu la soobee waaye képp koo xam ne nag li ñu tax a jóg moo la tax a jóg mën nga ñoo topp des ci daara ji fa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina képp koo xam ne li ñu tax a jóg moo la tax a jóg àndal ak ñun bi sëñ bi defee déclaration boobu am na ay fan yoo xam ne daa bàyyi nit ñi ak seeni xel ak seeni xalaat nga xam ne bu génnee ci jàkk jërë jëm bu noppee fatuwaat foofee ca Mbàkke Kajoor noonu la doon doxee ba nag ni nga xamee ne Cheikh Adama Gueye moom te saasa rek la daal di jébbalu sëñ ma ja Samba Diop Sam foofa la jébbaloo ca Mbàkke Kajoor Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ foofa ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo sëñ Dame Abdourahmane Lo foofa ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo sëñ Daaru Assane Ndiaye foofa ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo sëñ Mujjewu Jigal foofa ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo sëñ Mat Lamine Gaye foofa ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo Cheikh Ibrahima Fall Lamp foofa ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo sëñ Omar Diop foofa ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa foofee ca Mbàkke Kajoor lañ jébbaloo ca moom ci sëriñ bi ci kon loolu dafay wane état bu Mbàkke Kajoor solo su mu am ci yoonu murit fa lañ leen tarbiyaay itam ci weer yu njëkk yi sëñ bi am na fa ak ñoom ab diir ay weer dooga nag ci atum 1884 dooga ñëw nag ci la dooga nag ànd ak njaboot gi ñëw Mbàkke Bawol kon lee siy déggee foofu rek mooy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy jenn doomi sëñ Mor Anta Sali ji nga xam ne moo ganee àddina Mbàkke Bawol waaye Cheikh Mouhamadul Amin Baara mii borom rek day mooy jenn doomi Sëriñ Tuubaa ji ganee biir Tuubaa àddina keroog bi mu ganee àddina nag Cheikh Ibrahima Fall mii Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Masamba Diop Sam ñoom ñëpp sëñ Tuubaa da leen woo bañ ñëw mu ne leen ngërëmul yàlla li ngeen fi doon wut gan gi indaaleel na leen ko suñ borom gërëm na leen man ngeen nag daal di dellu ca njaboot ga yaatal liggéey bi foofii la Sëriñ Tuubaa daal di gërëmee Cheikh Ibrahima Fall wàcce ko gërëm sëñ Masamba Diop Sam mu dem Daaru Sam gërëm Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ gërëm ñenn ci mag ñi wàcce leen ngir Cheikh Mouhamadul Amin Baara gane si na àddina waaye nag indaale na ngërëmul góor yàlla yooyu nga xam ne ñoo njëkkoon a topp Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon kuréel bi Sëriñ Tuubaa njëkk gërëm tarbiye leen ba gërëm leen wàcce leen mi ngi leen wàcce woon ci bis bii ñu nekk tey muy ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaat gi gàmm di bis bi Sëriñ Baara ñëwee woon àddina sëñ Baara yi di jëmm joo xam ne nag góor yàlla tigi la woon di jëmm joo xam ne ni ma ko waxee léegi maanaam doomi soxna Aminata Lo dongu doyoon na ab cër ndax way juróom wu jigéen mooy ki nga xam ne sëñ Tuubaa seere na ci moom waaye sëñ Musaa Ka am na lu mu wax ci moom sëñ Tuubaa sëñ Musaa Ka dafa wax ne seere sa mooy la Bamba wax ca yaayam moom sëñ Baara seere sa mooy la Bamba wax ca yaayam mooy zawjatan saalihatan fa baayam wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birru yaa mu'inu joojee sëñ Tuubaa doon ñaan sëñ Tuubaa seere na ni soxna Aminata Lo mooy zawjatan saaliha sëñ Musaa Ka teg ci ne moo njëkk a mooñ cere lay ak taalaale fa néegi Tuubaa mas la sol kaalaale soxna Aminata Lo mooy ki njëkk a mooñ cere lay foofee ca Tuubaa moo njëkk a mooñ cere lay ak taalaale fa néegi Tuubaa mas la sol kaalaale moo njëkk a fab ruuxam nga def ko addiya jébbal ko Bamba nday jamoy waliya soxna Aminata Lo mooy ki njëkk a fab ak ruuxam jox ko sëñ Tuubaa addiya ngir mu tabbal ko ci liggéey bi mooy demam googu ma doon wax nga xam ne sëñ Tuubaa waroon a dem soxna Aminata Lo demal ko
ba ko soxna Awa Bousso di waajal nag am na luñ ci wax yoo xam ne wax yu yéeme la waaw ginnaaw fii du télé ma mënees na ko fee wax xëy na waaye wax nañ ne soxna Aminata Lo yëkkati ne boppam wax soxna Awa Bousso ne ko li ñuy wax ndoxu suufa ma laal li ñuy wax ndox suuf muy jaam moo ko mat mu ne loolu damay bañ ko ci bakkaaru de man gisuma ndoxu suuf jinax laa gis waaw kooku kon xam ngeen ne góor yàlla la woon kooku xam ngeen ne mu ngoog boroomu cër la woon moo nekkoon way juru Sëriñ Baara Sëñ Fallu Mbàkke itam ba muy melal Sëriñ Baara di wax ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara am na lu mu wax ci moom daf ne ko yow kat kenn du la tëkk ci xam-xam yow Sëñ Baara kenn du la diir mbagg ci xam-xam kenn du la diir mbagg ci lewet waaye kenn du la diir mbagg itam ci ab juddu loolu Sëñ Fallu Mbàkke moo ko bind ci ay bayit yoo xam ne da koo jëmale ci Sëñ Baara laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wan nasabi réew mi ñu nekk Sëñ Fall nee na ko réew mi ñu nekk yow Sëñ Baara kenn mënu la fee diir mbagg ci xam-xam kenn mënu la fee diir mbagg ci lewet kenn mënu la fee diir mbagg ci tabe kenn mënu la fee diir mbagg ci juddu wa inda baabikum tulqal wufuudu ma'an man kaana za raxabin minhum wa sa rahabi nee na ko Sëñ Fall ne ko ci sa buntu kër ku fa ñëw dana fa fekk mbooloo mi ñu di raj-raj loo ñi nga xam ne dañoo am njàqare ci sa buntu kër ku ñëw fekk leen fa waaye ñi nga xam ne dañoo am yitte am aajo am luñ bëgg it buñ ñëwee ci sa buntu kër fekk leen fa ñuy raj-raj loo ngir wut luñ am ne ko ma zilta tuulihumul ihsaana fi abadin la zilta linnaasi tuqda kullama arabi mosoo dañ di fajal nit ñi seeni aajo Sëñ Baara it tontu Sëriñ Fallu ne ko abooka kaashiful kurabil mustajiri bihi wa anta mithla abika kaashiful kurabi Sëñ Baara ne Sëñ Fallu yow day sa waajur mi nga xam ne mooy Seexul Xadim lenn dong la fi nekk woon mooy faj ay aajo daan ne ko nag ak wuññi ay njàqare di dàqal nit ñi seenu toskare di dàqaleeg nit ñi seeni jafe-jafe ne ko nag yow loolee nga donn ca moom te moom ngay def xad fuqta sal xalqi min uzmin wa min arabin yaa man xalaa'iquhu ahla min ad-darabi xad fuqta fi karamin xad fuqta fi chiyamin xad fuqta fi abadin xad fuqta fi xasabin ñaar ñu bokk bàyyi nii ñoo xam ne kenn ku ci nekk buy wax ci moroomam danaan ko ngëneel yëpp dajal nga ko waaye nag kenn ku nekk ci ñoom ñaar day xool Sëriñ Tuubaa ci moroomam kon kooku mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mënees na cee wax lu bëree bëri waaye xëy na jot gi du ko maye te itam mi ngi noonu waaw li wér daal mooy Sëñ Baara moom boroomu cër la woon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul da koo bindoon ab leetar ne ko na nga xam ne yow Cheikh Mouhamadul Amin Baara suñ borom jagleel na la maqaama yow xam ne say nawle yëpp wala ku dul yow dana la ca ñee ku dul yow ñee na la ci maqaama yooyu daal ne ko itam na nga xam ne képp ko aju ci yow di sab taalibe deesu ko xisaab adduna deesu ko xisaab fële ci àllaaxira waaw te dana sax dàkk ci mbégum adduna dana sax dàkk ci mbégum àllaaxira daan ne ko nag bul sikk sàkk mukk ci ne wax ji ci sa borom la jóge jaar ci yonente bi ñëw ci man loolu la Sëñ Tuubaa bind ca leetar ba ne ko bul sikk sàkk mukk ni wax ji ci yàlla la jóge jaar ci yonente bi ñëw ci man kon kooku mooy Sëriñ Baara Sëñ Tuubaa nee na ko maxaama yi la suñ borom jox ku dul yow ñëwee na la ko waaye nag sab taalibe boo xam ne jébbalu na ci yow du gis kenn du ko xisaab yawmal xiyaam loolu Sëñ Baara doonoon koo xam ne fi ne bu ma saan a jàkkaarloog yow jafe-jafe boo am wala lu nekk ci yow da koy xam dégg naa ci kilifa koo xam ne nee na maamam romb na Sëñ Baara ci ab dëkk nuyu ko jàll waaye bi mu ko nuyoo ba noppi Sëñ Baara dane ruugi tàggu na ma dey tey dem de nee na bañ yeggee ci dëkk booba soxna soosa ba mu yeggee ci dëkk ba rek la daal di wàcc ab liggéey te Sëñ Baara da ko xool rek ni kii ak ruuxam tàggu na ma day dem yooyu lim ci daan def xameesul nu mu toll waaw yooyu lim ci daan def xameesul nu mu toll Sëñ Abdu Lahat Mbàkke Xaadim Rasuul nee na Sëñ Baara moo ko njëkk a tudde doom nee na Sëñ Baara ko njëkk a tudde doom moo ko njëkk a may xaalis Sëñ Abdu Lahat waaye nee na bu léeg-léeg da ko daa tooñ bu ko masaan a gis naan ko wàlliyu Kajoor bu ne ko wàlliyu Kajoor Sëñ Baara ne ko ak Bawol ak fépp deey waaw boroomub sañ-sañ la woon moom Sëñ Baara boroomub sañ-sañ la woon bi muy toll ci jàng alxuraan rek Sëñ Tuubaa dane woon li ngeen koy jàngal nag na ngeen ko wan ba mu gis ko rek ngeen bàyyi ko noonu waaye bu ko ci kenn sonal ndax koo xam ne laataa muy jàng xam na fa laaya ji jóge xam na la laaya ji firi xam na la tax laaya ja wàcc kooku ku koy jàngal doo ko sonal da nga koy wan rek ba mu gis nga bàyyi koog moom waaw loolu la Sëñ Tuubaa waxoon kon Sëñ Baara gi noonu di jëmm joo xam ne ku yéeme la woon Sëñ Baara waaw ku yéeme la woon ku yéeme lool koo xam ne suñ boroom a ko jàngal suñ boroom a ko yar suñ boroom a ko xamal
suñ borom a ko defal lépp loolu moom sëñ Baara sax wax na ko ci ay xasaa itam waaw ma ngay wax ci xasidam ci saadatul abrar di wax ne hadaytani ya hadiyan allamtani saqaytani sa safa rabbaytani di wax boromam naan ko yow sama borom yow de gindi nga ma yow mi nga xam ne yaay aji gindee ji waaye yow yaa ma jàngal yow mi nga xam ne yaa xam lépp yow yaa ma jàngal waaye mandal nga ma nag ca kaas ya nga xam ne mooy kaas yu set yu sell ya mandal nga ma ca waaye yar nga ma nag yow yaa ma yaral sa bopp kon suñ baara suñ borom moo ko jàngal suñ borom moo ko gindi suñ borom moo ko mandal suñ borom moo ko yar waaw allamtani ya rabbi min ladunka ilman yaqini ya ada wa shakka wax daan ne ko suñ borom yow di xamal nga ma xam-xam bi ne fi yow di xam-xam boo xam ne dafay fekk ak lor di fekk sikk sàkk mooy li ñuy wax dut waaw li ñuy wax dut amul ci sëriñ baara du sikk sàkk ci dara lu mu wax noonu la waaw subhaana man allamana alqur'ana wa yassiril uluma wal awzana waaw aataytani alkitaba wal fununa fa tayyibi shuhura wa sinina kon suñ baara daal nuróon na ak sëñ Tuubaa lool même ay xasaay itam boo koy xool sax bu fekkee amagu ràññee dara mën ngaa jàpp ne xasaayiti sëñ Tuubaa la li muy bind ak li muy way loolu nag dafa bokk ci yi nga xam ne sëñ Tuubaa da ko jagleel kon jëmm ju tedd la yoo xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bi ñu ngi ci ziar mbokk talib yëpp waaye li ci ëpp solo daal mooy ñu xam ne fële ñu koy fàttalikoo di Mbàkke Kajoor symbole la ci yoonu murit fa la yoonu murit sosoo fa la sëñ Mor Anta Sali wàcceeb liggéey ñu denc ko foofu ca Deqale waaye itam Cheikh Adama Guèye ma nga foofa ca barab ya ca Mbàkke Kajoor fa la wàcceeb liggéey fa lañ ko denc ma nga foofa ca Mbàkke Kajoor Cheikh Adama Guèye di jëmm joo xam ne moom itam barabam kenn dara du ko muur man dem naa fa waaye loo ko mën a muuree it moom boo ñëwee fekk mu deñ waaw nee na asamaan digganteem ak asamaan moom dara du ci dox Sëñ Tuubaa moo bari le daal Sëñ Tuubaa moo bari le te dajale loo xam ne jenn jëmm joo ci jël rek ak kéemtaanam daanaka day daj àdduna kàpp waaw mag ñu baree bari ña nga foofa ci Mbàkke Kajoor Cheikh Ibrahima Fall boo demee dañ lay wan man dem naa fa ba gis ko dañ lay wan ne la fii la doon jaayante ak Serigne Touba Xaadim Rasul waaw kon Mbàkke Kajoor bërëb bu am solo la ci yoonu murit waaye ki ñuy wooteel Mbàkke Kajoor it Sëñ Tuubaa ko fa yabaloon mooy Sëñ Baara Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko fa yabaloon kon xam naa loolu sëñ Abdou Aziz ab yóbbal la